bismillahi rahmaani rahim. barke borom Tuuba. ñu fas yéene ñëw ci meññitum zaadu dawi taallum li rabbihim wa rahatul muhallim. Sëriñ Alxaaji Mbàkke moo ko doon gàttal ci wolof ngir bëgg ñépp jariñu ci rawante naag murid yi. yal na ko yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba. xaada lahu llahu maxtaara lahu. fii la téere bi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hasbuna allahu wa ni'mal wakil. maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala mi dundal ab xol ci xam-xam di ray ab xol ci ak réer di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi nga xam ni sunu borom da koo yabar ngir muy xamal ku xamul. lii way la woo xam ni ak laabire moo ci nekk goo xam ni dana jariñ képp kuy sori lu bon. dama ko way ngir dimbule diine yàlla subhanahu wa taala di ci sàkku ngërëmam. tudde ko yóbbulu ñuy wut xam-xam ak noflaayu kuy jàngale. mooy zaadu sawi taallum li rabbihim wa raatul muallim. yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee ŋàññi dee leen jiital jàng ci jëf. na ngeen di jiital xam-xamu pas-pas yi te ñooy pas-pas yi dëppook sunna te amul benn werante wala biijoo. teg ci xam-xamu ni ñuy jaamoo ak xam-xam bi jàngale ni ñuy sellale. bu ngeen jàngee loolu ba noppi te bëgg a gëstu hadis yi ak alxuraan mënta ñàkk ngeen jàng naxwu ak tasrif ak balaawa ak lugatul arab. képp ku jàng xam-xamu wéetal yàlla subhanahu wa taala teg ca xam-xamu jaamu ko ak biy jàngale sellal jaamu gi ba noppi ànd ak mbooloo miirayu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ku def loolu mucc na ci bépp fitna. gaaw leen jàngi ngir jëmmi yàlla kese subhanahu wa taala balaa am ñu leen di topp wala ngeen di wéet ak seen bopp. biddaa yi daa mel ni ak lëndam te dañuy waral du ngeen gis leerug yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. gaaw leen jàngi tey góorgóorlu ci dégg li ngeen di jàng. bu leen ko yeexe ba nekk mag loolu ak perte la. dee day ñëw te bu dikkee kenn mënu koo daw te metti na lool te raglu te naqari. képp koo xam ni gaawul ci ndaw jàngi topp bànneexam ba nekk mag néew na lool lu muy am la mu bëgg ci xam-xam. li ko waral moo di dootu ko jàpp ni na mu ko jàppandee woon ba muy ndaw. ku leen di tere am njàng da leen di jëme ci am mbugal. dee leen ko daw da leen di fitnaal. jamono jii ku ciy tere am njàng day woote ci bidaa ndax jëf ju àndut ak xam-xam faaw mu amuk yàq. xam-xam ak jëfe lépp lu baax ci adduna ak ëllëg ñoo koy waral waaye xam-xam moo gën a màgg jëf. yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na xam-xam mooy imaami jëf. jëf da koy topp. képp kuy jëf ci lu dul xam-xam day mel ni ab pënd buy tasaaroo. ku xam lu baax te du ko jëfe itam mi ngi mel ni maam mu yanu ay téere. loolul noonu la ko sun boroom waxe ci suratul jumaa. mafalul lazina xumilu tawraat thumma lam yaxmiluha kamafalil ximaari yaxmilu asfara. képp ku bëgg ak àgg ca yàlla subhanahu wa taala da ngay taxoog sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ànd ak ku jub koo xam ni du jàdd ci zaahir ak baatin mu lay wammat ci xam-xam ak jëfe di la bàyyiloo li nga war a bàyyi. li képp ku deful noonu daa di beru day xalku te du am dara ndax saytaane ak bakkan ak bànneex
ñoo koy daal di wammat. lii ab dog la bu ngeen di jàng na yàlla kese tax bu leen ci ëpplante bu leen ci jubloo am daray adduna képp kuy jàng ngir daray adduna mi ngi màbbu diineem jaay na ëllëg jënde ko tey. loolu mu def mi ngi mel ni koo xam ni da doon jaay di ci yaakaar ak yokk te du ko am. naka noonu képp ku xam lii ci nit ba noppi di ko jàngal yéena bokk atte mi ngi mel ni kuy jaay jaasi kuy raye yaa ko dimbale ca loole muy def. bu ngeen di jàng da ngeen di fas génn ci ak réer ak dundal xam-xam ak jëfe ak jariñ ci nit ñi. ku ñuy wax Saruq radiyallahu taala anhu am na lu mu wax loo xam ni képp ku amul dégg dana la yar. daa wax ni képp kuy wut xam-xam ngir waranteeg ñi xamul wala puukaranteeg ñi xam wala alali adduna wala daraja dellu na ca sawara te sunu boroom subhanahu wa taala dana ko seet pat. ab dog bokk na ci teggi ni kiy jàng muy bañ a lor benn jullit tey farlu ci farata yi ak sunna yi bañ a yeexe wenn waxtu te amul ngànt tey tabe ci xam-xamam tey jëfe la mu xam. képp ku nay ci ab xam-xamam dees na ko nattu war nay màggal xam-xam bi bañ a teg benn téere ci suuf wala aw kayit wala aliwa saa su doxee aajo ba ñëw bala moo laal téere bi mu jàpp wala mu raxas ay loxoom ba mu set mu door a téye téere bi ànd ak màggal. loolu moo koy dolli tuyaaba. ba tey muy wormaal ki koy jàngal di ko liggéeyal. képp ku amul ngërëmul sëriñam du am la mu bëgg ci ab taalibeem. nee nañu njariñul xam-xam mi ngi ci màggal ki ngay jànge ci moom. ab dog képp kuy wut xam-xam mënta ñàkk ngay muñ ab xiif ba mel ni gaynde di yàggal sab jataay fa ngay jàng ba mel ni am tan tey xër ci xam-xam bi ba mel ni ab xaj ni muy xëre ca la muy topp tey lewet ba mel ni am muus tey muñ jigéen ñi ba mel ni mbaam xuux tey muñ lépp luy toraxte ba mel ni mbaam. lii lépp coona ak farlu moo koy maye. ñu ñëw ci ab dog am na ñeenti noon yoo xam ni war na ngeen di xeex ak ñoom muy bakkan bànneex adduna seytaane. ku ci ne am na fu ñu koy tëj am na ngànnaay lu mu yore. bakkan ci xiif lañu koy tëj amul beneen kaso ngànnaayam mooy regg. ci lay tere ab jaam jaamu boroomam subhanahu wa taala. adduna ci beru ànd ak xam-xam ak jëfe lañu koy tëj ngànnaayam moo di jaxasoo bu amul njariñ. saytaane ci tudd yàlla lañu koy tëj ngànnaayam moo di sàggan ci tudd yàlla subhanahu wa taala. bànneex ci noppi ci lu amul njariñ lañu koy tëj ngànnaayam mooy bari waxi neen. ñu ñëw ci ab dog buy soññee ci xiif bañ di regg. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na nun duñu lekk te xiifunu lool bu nu suuree duñu lekk. maa ngi leen di dénk ngeen di xiif baax na lool day sellal jaam bi dee leen farlu ci wut lu lew ndax mooy tax ngeen jige yàlla subhanahu wa taala. bu ngeen amee lu lew itam bu leen regg mukk ndax ci la ak waru tàmbulee ci la ay yépp jóge. am na juróom benn yëf yu ci nekk ak yeneen day wowal ab xol di yàq am xel ba du mën a mokkal du mën a xalaat bu baax. di yàq ak mokkal day diisal ci say cër ba doo mën a sàkku xam-xam ni mu ware doo mën a jaamu yàlla na mu ware subhanahu wa taala. day dimbale saytaane ci yow di gën a dëgëral bànneex yi. wut lu leew farata la ci bépp jullit. xam-xam ak jëfe bu àndeeg lekk lu xaraam du am njariñ. dee leen moytu lépp loo xam ne xaraam la wala ngeen di ko njort wala déet. bu ngeen di jëfandiku na ngeen lekk lu yam lu mën a dëgëral seen ndigg ba ngeen mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala. sayidatuna Aisha radiyallahu taala anha nee na waa kër yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama mësuñoo regg
ci mburum dugub lu man ñaari fan yu tegaloo ba ni mu noppaloo. ba tey sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bi muy làqu bàyyiwul dara lu dul kiloy dugub yu néew lool. ba tey nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana tegale ay fan waa këram duñu añ duñu reer. nee nañu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bi muy làqu am na mubbam moo xam ni da koo tayle ci benn yahood ngir mu jox ko lu waa këram di dunde. sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha nee na biddaa bi njëkk a sosu ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy regg. maa ngi leen di dénk xam-xam ak jëfe. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. xam-xam yi bi ci gën mooy xam-xamu wéetal yàlla subhanahu wa taala ñépp maase nañu ci loolu. ginnaaw boobu xam-xamu tafsir ak hadis yi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak xam-xam bi jàngale lislaam bu yooyu jàllee xam-xami arab yi doore ñëw. maa ngi leen di dénk ngeen di ànd ak ñu baax bu ngeen di wut xam-xam. xool leen ku jub ku sàmmonte ku farlu ngeen di ànd ak moom. bu leen ànd ak ku tàyyeel mukk wala ku sàggan wala ku yàq. li tax ma leen koy dénk moo di nit ku muy àndal kooko lay roy. su ko defee bu dee ku jub day daal di jub. foofu la téere bi yam. maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala tey julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. boroom xam-xam yépp yal na ko sunu boroom dolli ay xéewal. tey julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ki jiite boroom xam-xam yépp yal na ko sunu boroom dolli xéewal ak tedd nga aku wóolu moo ki ñoñam ak i sahabaam li fekk kuy jàng mi nga am li mu bëgg. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na yow ma baabu gay del topp ndigali sunu boroom yi subhanahu wa taala tey moytu tereem yi boo bëggee am ak njub. mboolem njariñi adduna ak alaxira mi ngi ci def ndigal yi bàyyi tere yi. bul ànd ak ko sàggan del ànd ak ko farlu. bul bëri ay wax bul bëri ay nelaw bul bëri ak lekk bul bëri ak naan lépp looy def na dëppoog sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. lépp looy def te dëppoo wut ak sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam du am njariñ. tey wut xam-xam tey laaj lépp loo réere. tey wut xam-xam tey laaj lépp loo réere. bismillahi rahmaani rahim. baneen dénkaan. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na maa ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu yar ci bayit yi képp ku ma bëgg mu yaru. te yéege ci képp ku ma bëgg mu yéeg ci kun fa yakun amin ya rabbal alamin. yow murid bi deel néewal lekk ak nelaw bul jaxasoo koo xam ni du la jariñ. boo bëggee àgg bul jëw foo tollu del zikkar. lekk gu bari dalay xañ neexiitu jaamu yàlla subhanahu wa taala. bari nelaw dalay xañ barkeb dundu. bari jaxasoo day warali lor ëllëg. ndax dana waral doo amu lay fa yàlla subhanahu wa taala. bari jëw boo ko tuubul mën naa génne wéetal yàlla ci sab xol. ku ñuy wax Ibrahim ibnu Adham radiyallahu taala anhu nee na ànd na maag lu man 3 téeméeri waliyu waaye ku ci nekk ñeent yooyu la may dénk. ñu ñëw ci baneen. bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na lu waaye def dana gis ak fayam ëllëg. lépp lu waay jiital ci jëf sunu boroom dana ko fay.
bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na dee leen ragal yàlla subhanahu wa taala tey ami teggiin. dee leen sant xéeway li yàlla yi subhanahu wa taala dana waral ak dolliku. dee leen muñ ci jaamu ko dana waral mu fay leen teral leen. képp ku yàlla màggal dee leen ko màggal tey mu daaranteeg ku yàlla jay. dee leen moytu lu xaraam ak lu ñu sib. dee leen yéene lu war ak lu ñu sopp ci lépp lu dagan loolu dana waral yàlla fay leen. bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na dee leen jàng alquran ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala te gëm yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak li mu andi. dee leen laabiir képp ku nekk ab jullit di ko dimbule tey mu daaranteeg ñi xamul. bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na dee leen tuub xayib yi kon da ngeen gis yu nëbbu yi. dee leen baril subhanallahi dana far xayib yi di leen dimbule ci not seeni noon. dee leen sàkko xam-xam da leen di musal ci lëndam yi. dee leen soxla woo yàlla subhanahu wa taala kon dana am ñu texee ci yéen. yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ki gën ci yéen mooy koo xam ni ku ko gis fàttali ko yàlla subhanahu wa taala. bu leen fen bu leen wuute ab dikk bu leen wor bu leen saay-saay ci ab xuloo ndax yii mooy melow naafiq. bu leen bàyyi seen ëllëg ngir addunay kenn. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kii yées ci nit ñi mooy kuy bàyyi ëllëg ngir addunay moroomam. al-Buxaari radiyallahu taala anhu wax na ci téeréem ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ndax kenn ci yéen bu amoon ak dex gu nekk ci buntam mu ciy sangu bis bu set juróomi yoon dana tilim. ñu ni ko déedéet mu ni noonu la julli juróom mel. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jaam bu dee julli sunu boroom da koy xool ni yow sama jaam bi maa ngi giñ ci sama tedd ak sama màgg ni dinaa la jox li nga bëgg duma lakk saw yaram mukk ci sawara ginnaaw sa taxawaay bi. yow Jibril bindal ko aw yiw ci gépp kawar gu nekk ci yaramam te faral ko juróom benn fukki ñaawteef tabaxal ko ca àjjana ab dëkk ci misk. danaa ko ramuloo ëllëg lu mat juróom benn fukk ci ay waa këram. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dundal laylatul qadri ci julli ngir gëm ak sàkku tuyaaba sunu boroom jéggal ko la jiitu ci bàkkaaram. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen aar seeni alal ci génne asaka. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen faj ñi tawat ci yéen ci saraxe. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen waajal musiba ci ñaan ak saraxe. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku xaj te booloowul moyul yàlla subhanahu wa taala set na wicc ci bàkkaar ba mel ni kuy door a judd. loolu nag bu ko waxee war na noo xam ni bàkkaar yi muy dindi bokkut ak xaq yi wala lu mel ni julli gu la raw fayoo ko wala koor yu mel ni faw nga fay ko mu door laa wàcc. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na ku umra bàkkaaram yi mu masa def yépp far. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na xaj ku baax àjjana rek moo di fayam. am na ñu wax ni mooy gu amul bàkkaar am na ñu wax ni mooy gu ñu nangu te mooy xaj goo xam ni matal nga faratay ak sunna yi. fépp fu ñu war a taxaw nga fa lépp lu ñu war a joxe nga ko. melow ni ñuy faye li la raw ci julli farata la ci képp ku ñuy jiite boo amee lu la raw ci jullik imaam boo sëlmalee nga fay ko. muxtaarum suba mi ngi tàmbulee ci xaru fajar ba mu leer ba koo seen xàmmee ko. bu la ci benn rakkaa rawee boo jugee doo wax allahu akbar da ngay jàng fatiha aku saar béral ko doo xunnoot bu fekkee sa imaam xunnoot na.
muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbulee ci bu jant bi jugee ci digg asamaan jëm sawu ba ker yi tàmbulee génn jëm penku mi ngi yam ci bu ker yi tolloo ak seeni jëmm bu la ci benn rakkaa rawee boo jugee doo wax allahu akbar da ngay jàng faatiha aku saar yelu ko toog taaye sëlmal bu la ci ñaari rakkaa rawee boo jugee da ngay kàbbar jàng faatiha aku saar yelu ko doo toog boo sujjeetee da ngay indi beneen boo xam ni da nga ciy jàng faatiha aku saar doora toog taaya sëlmal bu la ci ñetti rakkaa rawee boo jugee doo kàbbar daa di jàng faatiha aku saar yelu ko muy sam ñaareel nga toog taaya jug indi baneen boo xam ni da nga ciy jàng faatiha aku saar bañ a toog da ngay indi baneen jàng ci faatiha képp yelu ko toog taaya sëlmal takkusaan muxtaar mi ngi tàmbulee ci bu ker yi tolloog seeni jëmm yam ci bu jant bi gelee wala bu xongee nga xam ni dañuy wax ni ker gi sedd na moom nag mook tisbaar ñoo bokk nu ñu leen di faye muxtaarum timis mi ngi tàmbulee ci bu jant bi soxee yam ci bu demee ba dara luy xongu nekkul ci saw bi bu la ci benn rakkaarawee boo jugee da ngay kabar jàng faatiha aku saar béral ko toog taaye sëlmal bu la ci ñaari rakkaarawee boo jugee doo kabar daal di jàng faatiha aku saar béral ko toog taaya indi beneen rakka boo xam ni da nga ciy jàng faatiha aku saar muxtaarum gee mi ngi tàmbulee ci bu dara desul ci xongi jant bi mi ngi yam ci boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu benn ba jeexee bu la ci benn rakka rawee boo jugee doo kabar da ngay jàng faatiha aku saar béral ko toog taaye sëlmal bu la ci ñaari rakka rawee boo jugee da ngay kabar jàng faatiha aku saar doo toog da ngay andi baneen bu mel nii béral ko bu la ci ñetti rakka rawee doo kabar boo jugee daa di jàng faatiha aku saar béral leen toog taaya andi beneen rakka boo xam ni da nga ciy jàng faatiha aku saar béral ko waaye doo toog da ngay andi baneen boo xam ni faatiha képp nga ciy jàng yelu ko ab rakka nag li tax nga xam ni ànd nga kook imaam ba doo ko fay moo di boo jàppee say loxo bu dër ci sa bëti woom te imaam si giwul bu fekkee laataa ngay dëgëral say loxo la imaam si gi boobee rakka da nga ko fay boo fekkee imaam ci taaye ju mujj boo jugee da ngay tàmbaliwaat ndax lépp raw na la foofii la sunu way wi jeexe noo ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci mat gi mu mat tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama moom mi nga xam ni amuñu benn wasila suñu digg ak sunu boroom budul moom ak i ñoñam ak i saabaam li feek xam-xamu fiq mi ngi mel ni ab dundu ci boroom xam-xam yi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin foofu la meññit moom yam di silaahu ahlil xawfi di weesaru imaamu afi yal na ko sunu borom nangu mi ngi mat ci juróom-ñaari fan ci safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk yal na Sëriñ Tuubaa nangu lépp ci darajaam